assalaamu alayka nu lay siyaara te di la ñaan nga nangu fun la jaara. assalaamu alayka nu lay siyaara te di la ñaan nga nangu fun la jaara. assalaamu alayka nu lay siyaar Seex Muntaxal Basiir nu lay siyaar te di la ñaan nga nangu fun la jaar. yaa wutu Seex Bamba borom karaama yaa donnu gaa yu baax yaa ca mbóor ma. yaa wutu Seex Bamba borom karaama Seex Muntaxal Basiir borom karaama. yaa wutu Seex Bamba borom karaama yaa donnu gaa yu baax yaa ca mbóor ma. mooy xalifab lislaam ji moo di amir moo fi fajal lislaam ji tuuji kaafir. baytil wilaaya mooy këngëb doom baax moo donnu a xutbu samaan ca maam ja. moo sol mbubum sukru te moo di aarif jasaaka Seex Muntaxa Mbàkke jaajëf. moo sol mbubum sukru te moo di xaarif jasaaka Seex Muntaxa Mbàkke jaajëf. mooy sëriñu sariatook aqiiqatu mooy sëriñu tarbiyatook taxliyatu mooy sëriñu tarxiyatook taxliyatu. jox nañ la sun mbir yépp ngay wasiilatu. Seex Muntaxal Basiir Seex Muntaxal Basiir Seex Muntaxal Basiir nos yaa ngi yaay sàmmal murid yi xaadim jasaaka Seex Muntaxa Mbàkke ngeen jaalim. yal na nga am salaamatan waafiya yàlla na Seex Bamba koweel sa daraja. yal na la Seex Bamba defal sa yéene jasaaka Seex Muntaxa tullaxiini. yal nang fi jëf mboolem sa yéene ba matal. yal nang fi sax sab sa jur gi ba jofal te buñ ci génn mukk buñ ci beddiku. fegal nu yooye yépp nañ ca dolliku te nga nagul nu sun liggéey ca xaadim. sàkkul nu pay gu duuna duun fa xaadim te nga defal nu sunu liggéey mu nangu ca xaadim. sàkkal nu pay gu duuna duun fa xaadim te nga defal sa gaaya làqu sorsoo ñu am ba toog ci réew ma bañ faa torsoo. te def ridan wa rahmatan wa baraka muy mbooti woy wi fuñ ko jànge làq ko. salaa wa sallama alayhi laahu fil aali wa sahbi wa man walaahu di Seex Muhammadul Muntaqa.